ñu ànd ci ak Alaaji Ahmed Aïdara. Bismillah 2021 bi day bu naree naqari yàlla mel ni 2019 waaw termine yéene kaa ne en tout cas 2020 bi day ay gaaf ay gaaf adduna bi ci boppam kon ay weer a ngi ni la ak ay semaine ay fan a ngi ni la ñuy ñaan yàlla 2020 bi la daal di jeex alhamdulilah enfin jeex na ma ne at la moo xam ne kon musiba mbaaba kumbay guddi gu bët setagul bakkan yi nga xam ne dañuy roddi ay drame musiba mbaaba kumbay am ci réew mi la ak adduna bi kay waaw moo tax dem na day te dootul dellu soit bay laa yow mi diin waaye nag mënuñu koo fàtte de déedéet yéene kaay dee média gi ne benn doomu jàngoro joo xam ne tam maanaam moo fi dugg ni la mbas mi daal di ëbbale kon adduna bi la secteur yëpp nag laa la wax dëgg la dama ne la réew yi nga xam ne kon maanaam ñoo ëpp doole ni la xoolal seen wàllu koom-koom ma ne li ñu dund ren waaw moo yées la ñu dundoon ko ca 1945 kay ginnaaw deuxième guerre mondiale ba moo gën a tar tamit la ñu dundoon ca 1929 te mu dooree woon te diwaanu États-Unis d'Amérique la ay junni ci ay doomu aadama yoo xam ne ko dañoo ñàkk seenu liggéey ay millions kay ay njaboot yu bëree bëri dañoo tasaaroo di ay famille ay millions ci ay doomu aadama day nekk ay jirim ak ay baayo allahu akbar termine yéene kaa ne xoolal leen ma ci Sénégal gi la waaw li ñu fi ñàkk ci ay doomu aadama di ay kilifa ëpp na ci wàllum kilifa diine yi la ak homme d'affaires yi nag dama ne la sportif ay professeurs yu mag a mag sax laa la wax ay kilifa yu politique yu fort ay député loolee day mandargaal ni kon amul benn secteur bu mbas mi bàyyi moo xam ci wàllum koom-koom la économie wàllum social mbirum culturel wàllum religieux gi la waaw dama ne la yaram daw na ay téeméer ci ay ndaw yoo xam ne ñu ngi ni la ci biir géej gi la ñu dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la xoolal leen ma contrat wu napp gi la ay junni ci ay njaboot yoo xam ne day ci biir ndox mi la ñu des allahu akbar terminé yéene kaay ne 20 le 20 sangara en tout cas sangara si la day waaw saf na safakaani rek laa la wax allahu akbar laaste 2020 bi daal boo leen bëggee dégg dëgg nañ leen ko fàtte rek na dem rek mbaalo ya na dem rek enquête yéene kaay ne atum musiba mbaaba kumba la atum malheur ak ay doomu aadama yi ci dee allahu akbar yaakaar gu tas gi la dama ne leen 2020 daal yàlla bu mu fi amati mukk may sa baabu ci réew mi quotidien ne gis nga 2021 bii ñu dugg nii waaw at mu nar a miti la nar a nekk nag laa la wax moom tamit mar di taali réewum Sénégal kii réewum guerre la corruption terminé yéene kaay ne 2021 day guddi gu bët setagul lay ne incertitude maa la ko wax l'observateur ne mais dama ne la gis nga atum 2020 la ca nit ña gën a fàttaliku day mooy mbas mi lée di corona gi dama ne la Jolof mës ta dund lu nu mu dund laa la wax mësul am Sud Quotidien ne yoolu nag Macky Sall gi day wàllum politique lay nekk ak wàllum koom-koom ba ci wàllum social gi waaw lii mooy chantier wu Macky Sall 2021 laa la wax source aané bi su tay bi day la ne woon du ma ne waaw du ma ne déet way samba ci wàllum troisième mandat ba waaw tey lay am atu yàlla laa la wax yéeni kaay daaw da càmmi ne xoolal corona gi day raykatu ni dëgg la laa la wax dëgg la kay boog soob li ne juróom ñaar ci ay doomu aadama la ray démb laa la wax allahu akbar lii dee mosu fi am déedéet critique yéene kaay ne génn adduna Pierre Ndiaye day directeur général hôpital ca Grand Yoff indi na ci ay gindi de nee na Pierre Ndiaye bagaasam yëpp bokk na ca téléphone am be jox nañ ko boog soob li ne ministre des finances day Abdoulaye Daouda Diallo waaw daal dina indi gindi nag ci 1000 milliards junni milliards mooy fond Covid ba waaw leeral na ko de to jàngee day bari wu ca parce que Abdoulaye Daouda Diallo day nee na lu tolloo juróom benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett 628 milliards la ñu dépensé la des day TVA ate impôt ba la dem source aané en tout cas gondiwul député de convaincre lul de déedéet Dakar Times de ndimbal li nga xam ne nag maanaam moom la nguur gi jox artistes yi lée juróomi milliards ak genn wàll laa la wax 5 milliards 500 dugg na ca compte ministère de la culture ba waa léegi kay kon Abdoulaye Diop monsieur le ministre moo war a tontu nag laaj yi nga xam ne kon moom la ko artistes yi di laaj ñi lée yéene kaay mu daan bi ne ca yàlla décidément lii dee fi amoon ci aide à la presse ba ak ministre Abdoulaye Diop waaw boog soob li ne promise day yaay Fatou Diagne waaw ndax nañ ko démb ca conseil des ministres ba di maar day taali est-ce que nekkul ay jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la amoon ak Zahra Iyane Thiam loolooy laaj ba de critique yéene kaay ne Aliou Sall day seetal nañu ko waay Samba non lieu ci coowal Petro-Tim googee waaw Aliou Sall day mooy le blanchi de l'année jëlati na kubba waaye avocat am di maître Moustapha Dieng waaw nee na Aliou Sall musul tax ci lu jëm nag ci wàllum Petro-Tim jooje pétrole ak gaz waaye en tout cas atekat yi topp gi nga xam ne kon doon nañ ko topp gaay ci wàllum Petro-Tim jooje atekat ba yemale na ko fa waay Samba Aliou gaz direct news ne Géejawaay gi nga xam ne moom la jiite day kan moo koy contrôler léegi looloo jar a laaj yéene kaa gi ne soo demee ca Géejawaay gee koo mën a dajel nga ne ko kan moo fi bëgg a nekk monsieur le maire ku bëgg a jiite dëkk bi danaan la Aliou Sall Ahmed Aïdara la Diop wala nee na Fatmata Tall ñëf waaye Aliou Sall day mi ngi mel ne am caaye bu ay yamba dugg laa la wax fu ne lañ koy attaqué rawatina ci pétrole bi gaz bi waaw la Diop moom lii muy def mën naa
naa def lu ko raw de waaye fi mu nekk nii la Joob day mel nii gaynde guy nelaw un lion qui dort waaw la révélation ka xew Ahmed Aïdara la kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom dama ne la waa géej waaye laa bokk yooyee comme que kenn nekku fa la nature a horreur du vide ñoo fa ne di dox ak a wax xoolal ma seen meeting bu rëy bi nga xam ne kon moom lañ fa amal barki dee mboo njaay ak Khalifa Sall mi la yëngal gësam bu dee Alaaji Malick Gakou day kooku moom daa daanu bu ñu ne xëy ñu ne train baa ko fa bàyyi fa mu defee erreur mooy ba mu bàyyee ca élection locale yi la ñu génn Alioune Sall nekk maire loolooy erreuru Alaaji Malick Gakou Abdou Khafor Touré day moom te la yëg rajo yi la gën a feeñ nee na Fatmata Tall ma le ci booyu Aliou Sall yi la bokkoon de waaye fi mu nekk nii jël na yoonu boppam de ma ngay positionné wu de moom nee na Fatmata Tall waaw lii quotidien en tout cas Macky Sall tàllalaat na loxo Abdoulaye Wade de terminé yéene kaay na dëgg la parce que université du futur africain gale turu Abdoulaye Wade kon la ca Macky Sall def démb te conseil des ministres ba ñëw lay suul kër du ko teree feeñ la téemo yéene kaay ne wàllum éducation sexuelle gi lé Mamadou Talla day saful yàpp saful jënde li muy def dafa lëndëm de ca kaw la gars yi commencé jaar ci prox ndollu yi la ngir jàngal xale Sénégal yi mbirum góor jigéen mar di tali la ilaha illallah 24 heures yéene kaay ne moo taxit Ousmane Sonko day programme góor jigéen ak njàngale googee la jël ni ko deret xooti ko laa la wax Ousmane Sonko ci box fobili ne man damaa am gàcce damaa rus ak li ñuy wax ñin Sénégal ci wàllu diineeg loolee lépp mosuma xalaat ne débat bi dana am fii ci Sénégal laa la wax Ousmane Sonko ne ab stratégie la ñuy teg ngir def fi kon seen yu bon yii libération yéene kaay ne ARTP day yatam ba waaw dal na ca kaw yenn ci ay groupe de presse day nekkete waa des médias day ñoo feeñ le noone waaw mais nekkete gars yi bari nañu Futurs Médias day téeméeri millions 194 millions yu tëgës lëf lañ leen toppe waaye rajo 9 millions Safir FM 13 millions yu teg Sud Communication 34 millions yu teg Walfadjri day 168 millions yu teg allahu akbar waaye groupe des médias day Sen TV ak Zik FM ak ñoom it seen waaw 1 milliard 186 millions 170 mille yu tëgës lëf allahu akbar la ilaha illallah xanaa lii mooy di ngeen tëj par force waaye ARTP yoo Macky yoo ministre moo na ngeen xam ne loo leen tëj des médias tëj du tax auditeurs yi fàtte pétrole bi de déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal ayoo ba déwén